moom ñu koy wax miixaat ci arab mooy waxtoom lu nekk waxtu wa nga koy def mooy miixaatam muy ne kon waxtu bu nekk dafa am lum dëppool lam dëppool ñu ko cay def loolu mooy miixaatam kon waxtoom lañ koy tuddee ci wolof. am nañ ay baat ci wolof la nga dégg ñu ne njël wala ñu ne suba wala ñu ne yoor wala ñu ne njolloor wala ngoon wala guddi loolu lépp di ay daggit ci jamono waaye bu daggit bu ci nekk am na lu mu gën a dëppool ci luñ ca war a def loo xam moom la gën a dëppool ci ab taxawaay. moo tax Alxuraan di wax naan ndax waa dëkk bi dañoo jàpp ne mënuñoo bàyyi ba suñu borom ñoom dañoo jàpp ne suñu borom mënta bàyyi ba waxtu yor jot ñu toog ca digg pénc ma wala ca mbedd ma di fo yàlla fekk leen faak la muy sotti seen kaw sotti ko seen kaw afa amin ahlul qura an yatihum ba'suna duhan wa hum yal'abun ci waxin alxuraan woowu sew bu am solo am na ci mooy ne danañ ci gëmee ne waxtu yor du waxtu fo am po dëppoo wut ak waxtu yor waxtu liggéey la nit ki dafa war a xëy dem liggéey kon yor ci sa waar la war a fekk ngay liggéey waaye warul laa fekk nga nekk ci am po kon du waxtum fo kon dëppoo wut ak po te loolu bu ñu xoolee sax ñiy organiser wàllum po yi sax te di ko nos ñoom te xam waxtu dëgg-dëgg ñoom ñaari lépp ci po yooyu bu ñu ko organiser ngoon lay doon activités yooyu yi ci ëpp bu ñu koy def duñ ko def ci suba gi waaye ci ngoon gi lañ koy def kon nga xam ne waxtu wu nekk am na lu mu dëppool loo ca war a def nga tànn la mu dëppool nga ca def ci loola lu am solo la waaye nag am na ñoo xam xàmmewuñ guddi xàmmewuñ bëccëg xàmmewuñ ngooñ xàmmewuñ suba xamuñ lu ñu war a def ci waxtu xamuñ lu ñu war a def ci waxtu kooku nag mën naa am lu bari faat ko lu mu waroon a def wala la muy def du ko jural njariñ lañ doon séentu ci moom kon waxtu benn xaaj la ci jamono bu ñu nee jamono nag moom mooy liy yol di dem xew-xew yi ni muy ñëwee di jàll di dem di wëy nga xam ne xamaguñ ñun fa mu yem day ñëw rek di wëy loolu mooy jamono bu ñu ko doon misaal dañuy mel ne mi ngi mel ne ndox muy wal di dem dex wala ndox buy walangaan di dem su fekkee da nga ko bàyyi naturellement noonu defoo ci dara rek du dellu gannaaw ndox moom du dellu gannaaw day continuer rek dem naka noonu tam jamono mooy li nga xam day ñëw di jàll te du dellu gannaaw loolu la ñu tuddee jamono kon jamono mooy xew-xew ni muy ñëwee di jàll yëf yi ni muy jox jàll noonu te du dellu gannaaw loolu mooy jamono la nga cee dagg nag mu tàmbalee fi yem fi loolu mooy waxtu moo tax kilifa gu mag doonoon boroom xel mu rafet dana ko jàngaloon lu am solo ñu war a di ko fàttaliku dane woon démb mooy ëllëg démb weesu na te ëllëg ñëwagut kon nag tey rek moo fi nekk tey jooju nag tey la baatu wolof la waaye ni ñu koy déggee tekkiwul ñaar fukki waxtu ak ñeent loolu day firi tey waaye tey dafay firi fi nga toll jamono ji nga toll rek mooy sa tey mën naa nekk benn bis mën naa nekk weer mën naa nekk sax ay at waaye mooy tey ji nga toll gannaaw ba nag démb moom wéy na te mënoo fexe ba delloo si ko moom te ëllëg ñëwagul kon war ngaa fexe ba tey ji nga toll bu ci ñàkk benn instant wala boog benn gendiku te defoo ca la nga ci war a def wala boog jëfandikoo woo ko ci gën jaar rafet yi jëfandikoo woon kon nga gis ne moom jàngal nañu waxtu ni mu amee solo ci tënk bu gàtt ngir am solo go waxtu am solo nag moo tax nit ñi nga xam ne nii farlu nañ doomu aadama yi farlu tey jëfandikoo seen xel ñoom bañ wàccee ci kaw suuf ba léegi jox nañ yitte mbirum waxtu ak mbirum temps te mooy jamono tàmbalee ko ci xalaatkat yu mag yi philosophie ñoo njëkk a taxaw laaj jamono moom dëgg-dëgg lan mooy dëgg-dëggi jamono ndax amuk jamono daa tënku ci boppam rek nga xam ne tënkuwul ci leneen wala jamono ak amam dafa tënku ci leneen day door am jamono am wala moom dafa am amuk boppam laaj nañ ko def ci gëstu yu baree bari biñ gëstoo lañ gis ne jamono buñ ko bëggoon wax mooy am nattukaay la orbite yi mooy fëlëg bi ni muy tourner ni muy doxe di wëndeelu moo lañ koy natte moom la ñuy tuddee jamono nga xam ne kon su fekkonte ne fëlëg amul orbite amul di wër kon jamono du am kon jamono nattukaay la kon jamono ndekete ak amam mi ngi aju ci kawnu bi univers bi ne ko suñu borom bindee muy tourner noonu muy wëndeeloo bu amutoon jamono du am kon jamono ab nattukaay la ci yëf yi ni muy doxe kem ni wëndeelu goo gaawee nag
sa jamono noonu lay gaawe na muy yeexeet noonu lay yeexe bu ñu jëloon misaal rek li ñuy wax système solaire mooy ñun fii ñu dëkk ak planète yi nga xam ni ñoom lañ bokkal système bi jant bi di seen kilifa ñoom ñëpp am juróom-ñetti planète yoo xam ne ni moo nekk ci système solaire bi fi mu nekk nii planète yooyu bu ci nekk boo doon natt atam wuute na ak atum moroom ja kem ni planète bi jegee jant bi noonu la mu atam di gaawee lu mu ko gën di sori am atam di gën di yéex at mi bu ñu ko waxee mooy planète bi bu wëree jant bi ba mat loolu mooy am atam ci misaal tey bu ñu jëloon planète bi nga xam ne ni moo gën a jege jant bi ñu koy wax Utaarid mooy Mercure wax nañ ne am atam boo ko doon natt ci suñu at yi ñun juróom-ñett fukki fan ak juróom-ñett moom lay doon maanaam boo ko doon natt ci ati suuf ñun suuf suñu at sëñ bi wax na ko léegi benn bu nekk ñetti téeméeri fan ak juróom benn fukk ak juróom wala ñetti téeméeri fan ak juróom benn fukk ak juróom benn waaye bu ñu ko doon natt par rapport ak Mercure moom atam juróom-ñett fukki bis la ak juróom-ñett matal am at boo demee ci Vénus mooy Zuhra moom atam bu ñu ko natt ci at yi day doon ñaar téeméeri fan ak ñaar fukk ak juróom ndax moo ñu gën a jege jant bi boo demee Mériix mooy Mars moom atam boo ko doon natt ci at yi day teg juróom benn téeméeri fan ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar moom lay tollool ci suñu fan yi nga gis ne kon planète yi ni muy jegee jant bi ak ni mu koy soree atam nañ koy natt suñuy at noonu lay gaawe wala mu yeexe noonu waaye am na ci boo xam boo fa demoon tey mooy bi ñuy tuddee Uranus wax nañu am atam boo ko doon natt suñu at yi ñu yor ñun day nekk fanweeri junniy fan ak juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent 30 589 bis mooy tolloog ci suñuy bis ñun mooy tolloog seen menn at bu fekkoon da ngaa dem ci Uranus wala boog nga ne juróom-ñett fukki at ak ñeent ci suñuy at mooy doon seen menn at kon nga gis ne mbir mi jamono lu yéeme la suñu borom maanaam xereñteef gu mag a mag moo ne ci biir kem niñ jegee jant bi ak ni ñu ko soree te nag li ñu bàyyi xel am na biddiw yeneen galaxie yeneen biddiw yoo xam ne nii gëstukat yi wax nañ ne ba adduna bi sosoo ba léegi seenu leer mi ngi daw di ñëw te agseegul ci suuf te wax nañ ne leer kilomètre maanaam gaawaayam mooy ñetti téeméeri junni kilomètre lay daw par seconde bu nekk 300 000 kilomètres moom la leer daw par kilomètre bu nekk te nee nañ am na biddiw yoo xam ne nii fañ nekk seenu leer départ na di ñëw te agseegul ci kaw suuf fi la xeexal loolu maanaam mbir mu yéeme la affaire fëlëg dafay lu yéeme maanaam xel sax mënu koo xaw a jàpp da ngay xam ne rek màggaay suñu borom mooy feeñ foofu moo tax bu ñu alxuraan ne am na bis boo xam day tolloog juróom fukki junniy at ci suñuy bis ñin fi yom kaan miqdar xamsun alfa sana mooy benn bis boo xam juróom fukki junniy at lay toll suñuy bis bu fekkente ne yaa ngi gëstu ci wàllum astrologie fi la xeexat du la jaaxal lool ndax am na yoo xam ne nii borom gëstukat yi ñu ngi koy gis te yéemi na lool kon foofu nit mën na cee tegtaloo ba xam ne yëf yi nii mu tëddee mënta nekk ay caaxaan du lu tombe waaye nag xereñteef suñu borom moo ci fés kon jamono mooy nattukaayu orbite bi ni muy tourné planète yi ñuy tourné googu ci la ñuy natt jamono ci misaal tey ñu ne la suuf si bu wëree boppam benn yoon muy ñaar fukki waxtu ak ñeent bu wëree jant bi benn yoon muy muy ñetti téeméeri fan ak juróom benn fukk ak juróom wala juróom benn muy am at kon loolu yeneen itam noonu lañ koy natt léegi nag boo bëggoon a leer sa bopp rek yow sa bopp rek boo xoolee sa bopp fi mu nekk ni tey bu fekkee yaa ngi tourné di yëngutu nekk ci activité di yëngutu day mel ni sa temps ni muy gaawe du bokk ak boo toogoon defoo dara temps bi ni muy doxe day mel ni bokkuñu moo tax kon gëstukat yi yàgg nañu yittewoo temps jamono ak def ci gëstu yu xóot bokk na ci li nga xam ne gëstukat yi dem nañ ba gis ko tam mooy ne jamono dañ koo bind créature la créature mooy loo xam suñu borom daf koo bind maanaam nekkul azali nekkul éternel maanaam nekkul éternel nekkul lu fi lu jiitu waaye suñu borom dafa bind àdduna bi bind jamono comme ni muy bindee moo tax ñoom dañ naan jiitug suñu borom ci li mu bind jiitug jëmm la waaye du jiitug jamono suñu borom dafa amoon moom dong jamono amul mu bind ay mbindaafoon jamono am kon jiitu gëm jiitu mbindaafoon yi jiitug jëmm la
waaye du jiitu jamono loolu xalaat la ci yu xaw a xóot kon jamono ci mbindaafoo ne sunu borom ci la bokk na ci liy tegtal nit yàgg naa yittewoo jamono tam mooy danañuy laaj ndax démb bu ñu nee démb ndax démb ñépp la wala démb ñenn ñi la di tey ñenn ñi loolu ab laaj la ndax tam démb ñun dañu démb rek waaye fi ne fii ñu toog tey am na ñoo xam ne ñun fii ñu dund daanaka seen démb la li fi ñu toog ni tey naan ngoon ak yooyu ñoom seen démb lañ koy tudde kon démb ñépp amul démb ñenn moo am kon loolu tam ba tey laaj la boo gëstu la boo xam ne ni danañ koy def ci jamono kon nit yàgg naa yittewoo jamono ngir natt jamono tam doomu aadama wut na ay jumtukaay yu xereñ yu bari yoo xam ne da ciy natt jamonoom ñu koy tuddee ay calendrier yu façon calendrier yu baree bari moo am tàmbale ko civilisation Babel mooy civilisation bi nekkoon diggante Furaat Irak jëm noonu muy bokk civilisation yi gën a yàgg am nañ seen calendrier bu ñu daan natte boo demee ci chinois yi am nañ calendrier bu ñuy natte boo demee ci Furs Perse yi am nañ calendrier boo ñëwee ci jullit yi am nañ suñu calendrier bu ñuy natte loolu lépp ngir mën a natt jamono mën koo régler am na ci calendrier yoo xam ne nii ñu ngi ko sukkandiku ci jant bi suuf si ni muy wëree jant bi muy calendrier gréco-romain am calendrier yoo xam ñu ngi ko sukkandiku ci weer wëree jant ni muy wëree jant bi am yoo xam dañ koo boole weer wi ak jant bi waaye lu mu ci mënti doon daal façon calendrier yu baree bari ñoo am bu ci nekk nag bis ya ngay lim mën naa bañ a ya sa moroom di wax kon jamono am na solo yàgg nañ cee gëstu nañ dem ba gis ne jamono dafa bokk ci li ñuy wax ay catégorie mooy pour nga mën a xam dara dafay am foo koy dugal door koo mën a xam maanaam bu ko dugal ci espace dugal ko ci temps dugal ko ci quantité dugal ko ci qualité dugal ko ci jubluwaay orientation door koo mën a xam kon loolu lu ñu ay maqulaat mooy li nga xam ci ngay encadrer mbir mi pour mën koo xam lépp loo xam mënoo koo situer ci espace ak temps mënoo koo xam ndax ñoom ñooy catégorie yi ëpp solo il faut que nga situer ko ci temps ak espace door koo mën a xam moo tax yàlla kenn mën koo xam ndax yàlla kenn mën koo situer ci temps ak espace kon jamono daf ñuy dimbale si ñu mën ne situer mbir mi ci jamono ak espace pour mën koo xam bu dul loolu doo ko mën a xam kon daal jamono nit ñi yàgg nañ cee gëstu yu xóot sax nag te kii waaye nga gisee nag jamono li muy am solo ak gëstu yi ñu def li muy xóot doomu aadama moom liñ ciy sànq bari na lool di ko sànkit ci ay façon yu wuute ba tax na di toog di ko waxtaane danay am solo ndax pàcc bu mag ci sunu dund ñun léeg-léegi day dem te duñu ko yëg duñu ci bàyyi xel diggante waxtu yi nga xam ne nii xéewlu moom lay jël ci yow muy lekk ak naan waxtu yi muy jël ci yow ñu bari duñ ko calculer waaye temps bu bari lay jël ci sunu waxtu boo ñëwee ci nelaw temps bu bari lay jël suñu waxtu yi ñuy noppalu naan dañuy dallu lu bari lay jël ci waxtu boo ci yokkee nag suñu événements sociaux yi nga xam ne moom kenn xamul lu muy gas yàqu ci waxtu moom ni mu toll mënees koo xam ak yenn fo yi ñuy fo ak yenn grand place yi nga xam dañ koy fréquenter te duñ dugg ci débat boo xam ne nii du indi dara lu am njariñ loolu lépp di waxtu woo xam mi ngi dem te doomu aadama bàyyi ci xel buñ la ci bëggoon a jox misaal mu gën a gàtt rek ñu jël nelaw nag xëy na nit mënu ko ñàkk bañ a def waaye boo gisee ñuy jàngale tasawuf di ñu wax ngeen di néewal seeni nelaw dañoo xam nelaw li muy jël ci temps doomu aadama ni mu bare ñu jox la ci misaal nelaw bu fekkonte ne yow da ngay nelaw juróom-benni waxtu ci bis bi te ñun ñu ëpp ñun dañ nelaw lépp juróom-benn waxtu waaye ñu jàpp ne fekkoon juróom-benn waxtu ngay nelaw ci bis bi rek boo dundee juróom-ñetti fukki at boo defee calcul bu ndaw da nga gis ne am na ñaar fukki at yoo xam da nga koo nelaw ci juróom-ñetti fukki at yi ñaar fukki at yoo xam da nga koo nelaw kon ñaar fukki at ci juróom-ñetti fukki at moom jàppal ne loolu lépp da nga ko tëddi ko nelaw kon juróom-benn fukki at moo la dese te juróom-benn fukki at yi boo ci génnee lekk ak naan lim ci jël temps bi mu ci jël nga jël waxtu yi daan lim ci jël nga jël waxtu yi ngay foog yi ngay kii la lay dese du bari te moo ne la lay dese nag lu mu tuuti ci nga war a defar sa àdduna defar ci sa àllaaxira kon waxtaane mbirum waxtu surtout rawat nañu suñu environnement bi ñu ne milieu bi ñu nekk waxtaane ko gis nañ ne lu am solo la ngir gën koo tënk nag gën koo leeral danañu wax alxuraan moom naka la ñu jàngale waxtu
ak sunna si nga xam ñëw di ko leeral ak mag ñu njëkk ña ca baaxoon lañ jàngale ci waxtu suñ noppee dañ gis tam Sëriñ Tuubaa lan la ñu wax ci suñu digganteeg temps waxtu suñ noppee danañ wax lenn ci yoon yi nga xam ku bëgg a jariñoo sa waxtu boo ci jaaree mën na laa dimbale nga jariñoo waxtu wi ak yenn yi nga xam ne nii boo ko bàyyee xel day sànq sa waxtu yenn comportement yi nga xam ne day sànq waxtu nit danañ ci tudd yenn su ko defee nag door a tëj jotaay bi kon alxuraanul karim muy téereb jullit yi teel naa jox yitte waxtu ak temps ak jamono te mi ngi dellu ci yitte jëm jox doomu aadama ndax doomu aadama alxuraan daf ñu jàngal ne mooy wuutaakono bu yàlla ci kaw suuf moom la yàlla def muy xalifaam ci kaw suuf day mel ne kon suñu borom bu wàccoon ci kaw suuf mission bi mu war a def daa yabal doomu aadama ne ko demal defal ma mission boobu kon doomu aadama am na wàcc waaye bu ko suñu borom jox bu am solo waaye nag mission bi ñu yàlla jox ñi ngi koy exécuter ñi ngi koy jàllale ci biir jamono maanaam mënu koo def ci lu génn jamono moo tax alxuraan teel a jox yitte jamono waaye itam mission boobu itam dañ ko def ay mission d'étape maanaam étape bu nekk dafa am mission bu ñu la ci togg ndax loolu mooy tax nga mën a accomplir mission bi la suñu borom sant maanaam bàyyiwuñ ko noonu rek waaye dañ ko def par étape bu nekk ñu wutal la nga cey def alxuraan yitte jëm jox jamono dana feeñ ci façon yu bari ak contexte yu bari yu mu koy jëfandikoo léeg-léeg nga gis wutal ko tur yu bari boo gisee baatub dëhr baatub xiin baatub aan baatub ajal baatub yowm amat sarmat xul abat azal yooyu yëpp jamono lay teg ci waxinu alxuraanu karim kon tur yu bari nag léeg-léeg dafay tegtale solo sooy jox mbir mi wala wàccuwaay boo xam ne ni mbir mi am na ko waaye alxuraan tam danañu yee ci jamono ni mu gaawe ni muy doxee ni mu gaawe nga gis guddi yi ñëw di dem bis yi ñëw di romb weer yi ñëw di romb bi ñu wooree daaw ak léegi rek fukki weer ak ñaar dem diir bu gàtt ngay toog ñu naan la kooru ren gi ñëwaat bis yi ni ñëw dem weer yi ñëw dem lépp di ñëw dem at yi di ñëw dem nga gis yow sa bopp mu lay xoolloo sa bopp ni ngay étape bi ngay jógee dem ci étape bu yàggutoo njaay liir bu tuuti nga woon mënuloo sa bopp dara dem ba mu yàgg nga nekk maanaam xale ba mu yàgg nga nekk adolescent ba mu yàgg nga nekk waxambaane ba mu yàgg nga nekk ab dori ba mu yàgg nga nekk màggat mënatoo dara am doole ba néew doole ba mu yàgg nga am doole néewaat doole ba doo mën dara nga di ko war a koo xool loolu lépp nag étape boo ci nekk am na lu muy wax ak yow xëy na nag langage bi mu waxee ak ñun nag ñu bari ñun dañ ko xam ndax gis-gisu biir lay laaj moo tax suñu borom wax ne bind gi ma bind asamaan ak suuf waaye wuutale gi ma wuutale guddeeg bëccëg boroomum xel war na cee mën a xalaat lu baree bari dellu waxaat ñu ne ñu alxuraan ba tey nee na suñu borom nee na man maa jël jant bi defal ko daw nag ci arab moom nuur leer lañ koy firee waaye daw ak nuur nag am nañu wuute tuuti jant bi li mu am daw lañ koy tuddee ci wolof leer rek la ñuy wax waaye jant bi moom suñu borom dama ko defal daw mooy leer weer yu ma defal ko nuur mooy ne weer yu amul leer moom ci leeru jant bi lay tibb dinu ko jox moo tax ñu ne moom nuur la am li jant bi am loolu moo tudd daw ñaar yëpp nag bu dee ci wolof wala boog bu fekkente ne am na yeneen firiñ ci wolof ñu xam ko baax na waaye daal liñ ci xam ñun leer lañ koy firee waaye jant bi moom moo am leer weer wi di tibb ci leeru jant bi di jox suuf si suñu borom nag ne loolu maa ko def waaye yàlla nee nañu jant beeg weer dama leen wutal ay kër ni ñu amee kër noonu la ñu amee ay kër ñoom ñoo koy tuddee ay manazil kër gu nekk dañu fay def nangami fan jant bi ñu saal kër sàngam dana fukki fan ak ñett kër sàngam nangam noonu lañu koy toppee kon at mu jot dana wër këram yépp door a ñëw bu ko defee wër gum wër man nag mu jox la ab lim ci ab jamono lim ci jamono yàlla nag ne loolu lépp dama koo def ngir ngeen mën a nat wàññi seeni at nangami at jàll na nangami at jàll na lii ñëw moom xamuñ ko waaye nangami at jàll na mu ne ngeen mën a xam seen at mën a régler seen bopp tam ndax nit ki tam bu fekkente ne yow gëm nga ne boo dundee téeméeri at saw fan gudd na kon bu fekkee sa dund juróom fukki at dem na ci wala juróom benn fukk war ngaa xoolaat sa bopp ne kon kat war naa xool ba xam man juróom benn fukki at yi wala juróom fukki at yi lan laa ci def lu ma waroon def ak lan laa ci defut te waroon koo def mooy xisaab bi kon bis yaa ngi ñëw di jàll
guddi yi ñëw di jàll at yi weer yi bu ci nekk nag dañuy wax ne nangam woy la ci seenu dund kon mën na am nangam moo leen dese kon na ngeen ci profité ci li des bokk na ci li ñuy alxuraan di jàngal tam te muy xerañteef maanaam mu ñu xamal waxtu ba tey mooy suñu borom ni mu séddalee guddi ak bëccëg guddi mu def ko waxtu woo xam ne nii waxtu dallu la ak noppalu ak dal bëccëg mu def ko waxtu yëngutu ngir wuti lu lew loo mën a jëfandikoo nun nag am na ci ñun ñoo xam ne xamewuñ guddi ak bëccëg dañuy nelaw guddi dañuy nelaw bëccëg gi dox guddi gi wala ñu toog guddi gi waxtaan nelaw bëccëg gi loolu xëy na lu am solo mu ne kon guddi gi maa ko def muy waxtu dallu bëccëg ma def ko muy waxtu yëngut ñoom ñaar ñépp nag boo leen boolee moo lay xamal naka nga war a doxali sa àdduna ndax mi ngi ñëw di jàll te mu wóor la ne nag bis dana ñëw ñu régler la say mbir mënta ñàkk te war nga koo waajal bis dana ñëw nga dellu ci sa borom mu régler sa dund waaye itam fii ci àdduna bis dana ñëw nga faatu ñu régler sa dund ndax diw mi ba mu nekkee ci dund àdduna bi lan la fi def ak lu mu fi defut ban lu mu fi bàyyi ak lu mu fi bàyyiwut daañ la ko régler am gu am solo am waxtu am solo tam alxuraan dañu ko waxal mooy li ci yàlla di giñ bari lu mu ciy giñ da ngay gis muy giñ ci guddi di giñ ci yoor yoor di giñ ci suba di giñ ci fajar di giñ ci tàkkusaan di giñ sax ci planète yi biddiw yi suñu borom di ci giñ ndax dañu wan ne biddiw yi ak planète yooyu mooy tax ñu mën a xam jamono mooy ndax mooy nattukaayu jamono yi ba ci jaamu yàlla yi suñu borom teg te muy farata bu ci nekk suñu borom daf koy wutal waxtu julli juróom bu ci nekk am na waxtu woo koy def koor dañ naan la am na waxtu mooy fii la tàmbalee fii la yem aj màkka ak yu bari yu mel noonu bu ci nekk dañ koy wutal waxtu kon suñu borom jaamu yàlla gi mu la sant muy jaamu yàlla gi dellusi ci moom mu wutal koy waxtu kon war nga cee dégg ne man kon sama dund war naa cee inspiré wu ci noonu ba mën a organiser sama dund kon jullit wërta nekk maa ngi ko amul organiser wu dundam ndax suñu borom sax jaamu yàlla yi mu togg daf la ko organiser kon war nga cee sukkandiku ba mën a organiser sa dund waaye nag sore na lool muslim bi alxuraan di jàngale ak muslim bi ñuy gis jamono yi tey ji boo gisee ñu jëfandikoo baatu muslim nag ñun day jëfandikoo baatu jullit te jullit ak muslim bokkuñu wuute nañ muslim ay comportement yu baree bare yoo xam day dajaloo nit ki door a nekk muslim jullit nag moom bu fekkee yaa ngi julli rek mën nañu laa tuddee jullit moo tax ñu bari ñu ngi julli waaye nag duñ muslim moom te loolu hadis daf koo jàngale daf ñoo jàngal ne am na yoo xam bu nekkee ci nit ki donte mi ngi julli di woor di natt asaka def lépp te naan muslim laa du muslim am naa fekk lañ koy tuddee kon muslim dëgg-dëgg moom bokkut ak lii nii gis ñun ñu koy dund wala boog ñu bari ci ñun di ko dund waaye muslim bi tax ñuy wax dëgg-dëgg mooy ki nga xam dafay gëm waaye day dund ci principe bu ne man noyyi gu ma noyyi lu mu gàtt-gàtt lu mu gudd-gudd war na maa yóbbaaleel ab yóbbal ëllëg ci àllaaxira waaye itam war na maa bàyyil benn réalisation boo xam ne réalisé naa ko ci kaw suuf ngir mën maa jariñ mën a jariñ askan wi kon amul genn noo goo xam ab muslim war na koo ñàkk te yóbbalu ko yóbbalu àllaaxira bàyyil ko lu mu réalisé ci àdduna bi kon alquran wax nañu yitte ji ñu war a jox temps ak jamono ci fànn yu baree bay yonent bi itam bi mu ñëwee di leeral alquran weesuwut loolu moom itam rotal lu baree bari ci solos waxtu ci façon yu baree bari am na fu ñuy waxee nañu ni'mataani maghbunun fihima al insaan kasiru min annaas as-sihhatu wal faraax nee na am na ñaari xéewal yoo xam ne nii daa nax ñu baree bari ci nit ñi ñaari xéewal yoo xam ne ñu am nañ ko te ñu baree bari ñun bàyyiwuñ ci xel ba mu nax leen ba jàll ñu ne ko mooy ban mu ne mooy wér-gi-yaram akuk jot fi mu ne ñun bu ñu nekkee am wér-gi-yaram nekk am forme daanaka duñ def dara dañuy toog rek dañuy dem ba wér di ñëw ñu ay waay su ma yëgoon de mënoon naa lii de waaye léegi mënatuma ko wér gi mayatuma ko moo ne ba nga wéree defoo ko kon sàggane nga sag wér ba wéree di ñëw nag nga toog di ko rëccu ñu baree bat ñu da ngay dégg nangam di wax dëgg yàlla jot géema ko mayatul waaye sun ba may am jot day danaa ko mën a def léegi nag kon ba nga amee jot defoo ko bàyyi ba say sar si dis gan na mënatoo dara nga toog di rëccu kon ak wér akuk jot ñu bari daf leen nax nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax jamono yi ngay wér moo xam ne ngaa wér peleg
wala da nga am wér gu digg doomu waaye daal lu ñu mën di doon fexeel ba di ko jëfandikoo jot gi fexeel ba bu ci dara dem yóbbu lañu mu waxaat ñu ko feneen tam nañu nit bu ñu takkee ay tànkam dugal ko ci bàmmeel yoon dem nee na liñ koy njëkk a laaj mooy sa dund gi ci lan nga ko jeexal ba nga nekk àdduna dund gi nga dund téeméeri at la juróom fukk la juróom benn fukk loo ci def lan nga ci def dañ la ko laaj nee na bokk na ci li ñu koy njëkk laaj ba tey mooy kattan gi nga amoon ci lan nga ko ràppal sa yaram bi la yàlla joxoon jox la kattan jox la doole jox la force mu ne force boobu ci lan nga ko ràppal kon nag ay laaj la te laaj boobu nag ñun ñëpp daañu ko laaj kon ku nekk war ngaa seet noo koy tontoo kon naka nga exploiter sa waxtu bi ngay dund àdduna lu ñu lay laaj ëllëg la te ku nekk war ngaa fexe nag boobu ñu la ko laajee nga tontu doo fa nekk di layam layam nga tontu leer nañ kon valeur bi nga jox sa waxtu ni nga ko jëfandikoo daañu la ko laaj ku bëgg a xam ci ñun nag ndax yaa ngi jëfandikoo sa waxtu ni nga ko war a jëfandikoo yomb na lool xoolal rek li ngay def li ngay produire li ngay génne ngir te li ngay génne lan moo ci génne loo xam mën naa yéwénal say mbir waaye mën a yéwénal mbirum mbooloo mi nga bokk kem noo la nam toll rek jàppal ne sa valeur waxtu noonu nga ko jëfandikoo ku xool sa bopp nag gis ne yow maanaam defoo fi lenn loo xam mën naa jëriñ nit ñi defoo fi lenn loo xam yow mën na laa jëriñ yow sa bopp sax jàppal ne sa dund gépp da nga koo sànk ci neen kon loolu ma nit yomb naa natt lu yomba natt la moo tax nit mag ñi fi jiitu woon ña ca baaxoon yàgg nañu soññ ci di ñu xamal naka la ñuy organiser suñu waxtu suñu temps am ci ñoom ñu jàngal ne sa waxtu sa temps def ko ñetti xaaj misaal bu doon bis ñun de bis bi def ko ñetti xaaj benn bis bi da nga koy delloo ci sa bopp mooy ci ngay liggéey ci ngay toppatoo sa bopp beneen xaaj bi nga delloo ko sa digg ak sa njaboot mooy ñi nga séqal beneen xaaj bi nga delloo ko sa borom mu ne bis bi ñetti xaaj yi nga ko war def ku def noonu sa bis nag yaakaar naa mënoo ñàkk programme ci bis bi ñetti xaaj yi ko def mënoo toog ñu laaj la nga ne amoo programme ci bis bi kon ñun ne kon def ko ñetti xaaj benn xaaj bi delloo ko sa bopp ci ngay liggéey def ci yenn yi def sa bopp beneen xaaj bi yàgg ñi nga séqal yéen a ko bokk beneen xaaj bi nga delloo ko sunu borom mu ne nag xaaj bu ci nekk nag fexeel nga jox ko lam yelloo bu mu ëpp bu mu yées kon lislaam alxuraan sunna xamal nañu lu bari ci waxtu ak naka lañ ko war a saytoo Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tam nag bu ñu ñëwee ci moom it lislaam jàngale moom lay jàngale ndax ku nekk xam ne dafa ñëw ngir beesal diine ji waaye liy tegtal ni moom ku joxoon yitte waxtu la temps mooy yoon wi mu doon dundi rek ak dundinam ni mu ko nose woon ak ni mu sévère woon ci waxtu wi maanaam nga xam waxtu nekk la mu ci war a def ni mu ci sévère woon ci gëstukat yi ñiy gëstu jaar-jaari sëñ bi dana ñuy nettali ne bu fekkente ni ku xam sëñ Tuubaa la da lay wóor ni heure sàngam su ma ko defee nangam laa koy fekk muy def te boo demee loolu nga koy fekk muy def loolu nag mooy daytal organiser sa mbir maanaam yow nga xam ne maanaam bis nit ki daf koy wóor ne heure bi su ma ko demee ci diw nangam laa koy fekk mu koy def te boo demee nga koy fekk moom mooy nos na ak dundam sëñ bi nag nee nañ mënoon ngaa xam waxtu wu nekk la mu ci def waxtu wi day bind waxtu wi day jàng waxtu wi day wérd waxtu wi day julli waxtu wi day wax ak nit ñi ila axiri nga xam ne bis bi kon noonu la koy organiser loolu nag mooy daytal organiser sa temps te it wax nañ ñu itam kenn mës koo fekk mu toog loxoy neen deful dara foo ko fekk am na occupation bu muy def loolu am njàngale mu am solo la te sax mag ñi mu yor rek koo ci jaxasool gis cër bi muy jox waxtu ak temps da nga ko ciy xam moo tax ñoom dañoo wax ne li ñuy gën a tiit ci nit mooy mu sànq benn minute ci ak dundam te defu ci dara nett nañ ma mag moo xam ne nii ci kilifa yi nee nañ bu donga bu ñu masaan toog defuñu dara nar a toog loxoy neen ni mu jël lu mel ne saakoob gerte wasaare ne leen for leen ko ñu commencé di for xam naa mag mu baax kilifa goo xam ne nii boo masaan ñëw nuyu ko da ngay toog mu nuyu ko mu fay la boo naree toog daan la lu doon tànk yi nga ne ko dama doon nuyu mu ne tàll la ma ñaanal doo fa toog di wax mag ñi foofu lañ nekkoon seen digg wax duñ nag nga toog ñoom di sànq sa waxtu te loolu nag danañ ci am luñ ci gis ci kanam tuuti moo tax sëñ bi jàngale ne faxlam bi anna waxta shaxsin min a'zi ashyaa'ihi fasxalanu bil a'z nee na waxtu li gën a cher li doomu aadamay am nee na waxtu moo ci gën a cher
nee na boo koy dépensé kon fexeel ba la gën a ñor la gën a cher ci say mbir nga def ci sa waxtu loolu sëñ bi moo ko jàngale daal ne amal bitaalatu wa tadyi'ul umri ghayri ma ya'ni fadaa'uha yadur nee na toog loxoy neen ak sànq sa dund jàngoro juy lor jàngoro jooju moo ci dàqaloo li ñuy wax ay maladie chronique ay ñoom sida ak ay ñoom diabète ak tension ak yooyu yëpp dañuy faagaagal waaye sëñ bi nee na nag toog loxoy neen sànq sa dund moo gën a garaaw jàngoro yooyu moom moo gën a mën a lore kon sëñ bi waxtu moom benn murit amul sañ-sañ di ko sàggane tey dellu sëñ bi xanaa kay sa mbirum bopp lay doon waaye mënoo koo delloo ci sëñ bi kon waxtu am na solo yitte ji yàgg na ñi nga xam ñëpp ñi borom bi gëstukat jox nañ ko yitte nit ñu baax ñi fi jaaroon jox nañ ko yitte kon nag war nañ cee xalaat ñun tam mu am nag ay yoon yoo xam boo ci jaaree mën na laa dimbali ci nga jariñoo sa waxtu bi ci jiitu mooy nga am yëg-yëg bi maanaam nga am notion du temps mooy nga am yëg-yëg ci waxtu ci temps mu wóor la ne du la yërëm mu wóor la ne du la xaar mu wóor la li ci weesu bi ñëwaat yëg-yëg boobu nit daf ko war a am ci temps mooy mu wóor leen temps bii kat du ma yërëm te it du ma xaar te itam li ci jàll du delsi kon nag war naa xam nu may jëflante ak moom fi mu nekk nii wax dëgg yàlla même bàyyi may sax suñu borom dafa leen joxal notion du temps bàyyi may nga xam amuñu xel dañu am notion du temps dañu xam temps dañ koo xam fi mu ne ñun bu njëkk avant ñuy am montre yi ak portable yi di ñuy yee ganaar moo ñu daan yee ganaar yi ñooy sab njël nga xam ne yeewu jot na nga yeewu bu tàkkusee nañu sab nga xam ne tàkkusaan jot na nga wàcc wala yu mel noonu ñooñu ko daan def fi mu ne boo demoon ci gétt guddi bu fekkee perturbé woo leen da ngay fekk ñoom ñëpp ñu tëdd nelaw am na ci bàyyi ma yoo xam ne ni guddi dañuy nelaw ñi nga xam bokkut ak bàyyi ma yi nga xam ne bëccëg guddi la ñuy jóg waaye ñoom it fu jant bi fenk tëri nañ dañuy tëri ba jant bi so ñu door a génn bàyyi ma yenn itam bu jant bi sooy rek tëdd nañ bu fenkee ñu génn kon bàyyi may sax suñu borom dafa leen defal notion du temps waaye delluwaat ci ganaar moomu waaw ñu xeeb ko ganaar moomu maanaam fii ne boo xëyee ubbi ngunu da ngay gis dañuy daw bu ñuy génn dañuy daw maanaam boo leen ubbee dañuy daw mel ne dañoo xam ne seen waxtu génn jot na bu yàgg ñu war a daw génn même xar yi boo leen doon sàmm boo xëyee yeewi leen da ngay gis ñu daw di génn kon dañuy xam ne waxtu yënguti jot nañu war a génn waaw léegi nag xoolal nit moom nit kii nga xam ne moo naw boppam nee na yàlla jox na moom xel maa gën bindaa fa yëpp moom dong ngay gis mu nelaw ba midi maanaam biddanti neen daa biddanti moom di nelaw ba midi mu door a yeew te war a xëy war a liggéey ganaar yi xëy nañ xar yi xëy nañ moom mu xëy di nelaw te nee na moom am nam xel moo gën bindaa fa yëpp moom dong ngay gis du xàmmee guddeeg bëccëgee mu dem tëdd nelaw waroon liggéey guddi gi mu fanaane ko wax ak yendoo ko débat bu bët set wala mu xëy di dem ci liggéeyam tàyyee lool bu demee du mën a liggéey ndax la mu waroon a dallu ci guddi gi dallu ko kon notion du temps bàyyi may sax am nañ ñun ñii di nit nag suñu borom teral la ñu xel nag dafa mel ne dañoo dellu gannaaw moo tax suñu borom bu wax naan asfala saafilin yàlla daf ñu bind ba noppi teral ñu ba noppi nag ñun ñu delloo suñu bopp gannaaw ba xas sax yenn bàyyi may sax tanañu moo tax waykat bi daañu wax naan nit day toog yaa ala layta shababu yahud yow man ma danaan ak a neexoon nag sama ndaw dellusiwaat ba ma wax ko nag li ma bijaaw teg tey baraana koo gis bijaaw weex tàll la mu gën a rëcc mooy ba kawar gay ñuul la mu doon doxe te fekk na wees na kon notion du temps boo ko amee dan la tax nga mën a jariñoo sa waxtu di ko jëfandikoo tam ci jaamu yàlla dan tax nga mën koo jël jaamu yàlla nag du jullee gu war a natt asaka rek xëy na loolu moom mënta ñàkk ci la bokk waaye jaamu yàlla moo gën a yaatu loolu moo tax lépp loo xam yaa ngi koy def wala nga di ko wax te mën a jariñ nit ñi te defoo ci lu araam boo ca nekkee jàpp ne yaa ngi ci jaamu yàlla moo tax même kii xëy di liggéey tailleur bi toog ci machine am di ñaw bu fekkee ma ngi cay bàyyi xel yàlla di wut ngërëmal suñu borom na jàpp ne mi ngi ci jaamu yàlla moo tax bu koy jooxe da koy jooxe sellal gëm ne ci jaamu yàlla nekk ma ngi def lu neex suñu borom moo tax sëñ bi di ñu wax ci barab ne wax ma li si dunya bi ma takunu tamkusu fiha ayyuhal fatin nee na boo nekk ci àdduna li nga jàpp ne moom nga war a dund su fekkee gëm nga nit danaa dund téeméeri at fexeel ba jëf ci àdduna bi loo xam ne nii diirub téeméeri at yooyu da nga ko ci mën di jëfandikoo da nga ko mën di jariñoo mooy da nga mën a sukkandiku sa bopp diir boobu waaye nag mu ne wax man lil uxra qadra ma tabqa qadan fiha wa man xaalafa da la qaarada neen nag alaxira tam da nga ko war a bàyyi xel
la nga jàpp ne moom nga fa war a def te àllaaxira amul fu mu yem moom bu ñu fa xasee dem amul fu mu yem mu ne comme nag la nga fa fas yéene def nag jàppal ne tam war nga koo waajal jëf loo xam da nga ko fa mën a jëfandikoo mu ne nag képp koo xam ne nii nag yittewoo sa àdduna ba def ci li nga ci war a def mën koo dundee yittewoo sa àllaaxira ba mën caa wutu yóbbal nag jàppal ne alkande ñëwal na la mooy rada mooy koo xam ne daal alaku na kon exploiter sa temps ci li neex yàlla ci jaamu yàlla dana tax nga mën koo jariñoo organiser waxtu itam waxtu dañ koy organiser waxoon naa ko léegi waaye bis da nga koy nos waxtu wu nekk nga wut la nga koy def ci misaal bu gàtt su ma la waxoon ne la man su ma xëyee damay yeewu su ma yeewoo sangu laal ndox ci misaal su ma sangoo dem jàpp su ma jàppee dem julli su ma jullee dem ndékki su fekkee wóorum su ma ndekkee dem liggéey su wàcc jotee mu wàcc ñëw ci kër gi dallu su ngont jotee ma dem gont ji su wàcc jotee mu wàcc su fekkee damay yëngal sama yaram ma dem tàggati ko su guddee ma ñëw dal kon bis bi yépp waxtu nekk am nga looy def léegi nag ñun ñàkk organiser suñu waxtu moom lu bari moo ñu koy xaj mooy ngay jaawal li nga war a def doo ko xàmmee da ngay gis fii xale yu war a xëy jàngi wu ñu toog ca terrain bay fubal heure boobu du heure xëy na mën nga ko def ci ngoon gi waaye heure boobu du heure am na ci mag ñi tam ñoo xam dañoo war a xëy liggéey toog di débat duñ liggéey bokk na ci li tax ñu mën a jariñoo suñu waxtam mooy def loo man li ngay def nga fexe ba man ko maanaam da ngay liggéey bi na nga fexe ba man ko da ngay jàngale na nga fexe ba mën a jàngale da ngay mécanicien fexeel ba man ko lépp looy def daal fexeel ba xereñe ko man ko ndax fekkee li ngay def da nga koo man dëgg-dëgg ci waxtu gàtt da nga ciy def loo xam day yéem ñëpp dañuy jàpp ne wilaaya du wilaaya sax da nga koo man rek di ngay def da nga koo man moo tax nit buy def lu man day gañe waxtu day gañe tam effort maanaam coono kon xereñe liggéey man li ngay def danañu dimbale ci jariñoo suñu waxtu waaye itam bokk na ci li ñuy dimbale ci ñu mën a jariñoo suñu waxtu mooy li nga war a def tey bu ko yóbbu suba li nga war a def tey bu ko yóbbu suba lépp li nga war a def jamono ji tey jii fexeel ba def ko bu subaa bu ñëwee nga am leen loo def waaye ñun da ngay gis koo xam ne nii da ngay yor liggéey bu bari war koo liggéey nan naa bàyyi ba suba rek xam naa suba xëy na suba du ma def dara mu xëy ci loolu la ci tee mën a xëy tey kon bul yóbbu liggéeyu bis bi di ko yóbbu ci liggéeyu ëllëg kon yooyu boo ci tënkoo mën na laa jariñ ci ni ngay jariñoo sa waxtu mooy nga yëg ko am ci yëg-yëg bi xam ko di ko dund waaye itam di ko jariñoo ci jaamu yàlla gi waaye itam nos ko organise ko waaye itam fexe ba li ngay def nga man ko waaye itam bul yéexe li nga war a def tey di ko jëmale ëllëg amit ay melokaan yoo xam comme ne ci yow jàppal ne yaa ngi sànq sa waxtu tem tasaaroo suñu biir lool bokk na ci liy gën a sànq suñu waxtu mooy xëccoo moo tax alxuraan wala tanaza'u fa tafshalu nee na bu leen xëccoo bu ngeen xëccoo da ngeen di yonjox mooy da ngeen di échec da ngeen sonn seenu coono dem ci neen waaw ñun nag fi mu nekk nii maanaam ñun ñëpp dañuy xëccoo daanaka biir kër yi ñu ngi xëccoo mbedd mi ñu ngi xëccoo daara ñu ngi xëccoo état bi sax ñu ngi xëccoo ci xëccoo ci la ñuy dëkk laajuñ nag suñu bopp dëgg-dëgg xëccoo boobu ñaata lañu xañ ci waxtu da ngay gis benn projet bu ñu war a taxawal nañ ko def fii ñu koy xëccoo ba far projet ba nax saay nga gis sommet de l'état maanaam ñu ne ci kaw état bi bu ñuy xëccoo maanaam li ñu ñàkk ci temps bi ñu ñàkk ci xëccoo waroon toog di liggéey toog di xëccoo nguur ak yu mel noonu kon xëccoo moom ni ñu koy defee suñu biir noonu la amee ci biir famille am ci biir te xëccoo dafay yàq temps da ngay perte temps lu baree bari te doo ko yëg lu bari mën nañ ko def waaye xëccoo moo ñu koy xañ kii dañ ko def duñ ko def ñu ne ca coowaloo ba far dootu am kon xëccoo dafa bokk ci liy sànq temps moo tax di waxtaan ba dëppoo balaa ñoo départ am na solo lool lu waxtaan yu gën a yaatu ñu gën a dëppoo mu gën a am solo bokk na ci liy sànq waxtu bàyyiwuñ ci xel mooy grand place fréquenter grand place damaa jëlale sa waxtu waaye li ci nekk ci lu araam rek loo xam ne nii suñu borom nangu ko léeg-léeg nga xool awray nit léeg-léeg nga sëgg ci derum nit wala yu mel loolu moom wax taxul ñoo jóg waaye li muy sànq suñu waxtu dafa bari toog ci grand place xëy ba ngoon jot di débat te débat bi du jeex mukk nag te duñ am résultat tam ba ngoon jot ñu dem bu subaa ñëwaat dalaat ci même débat bi lay doon tam di jëpp nga di ci ñàkk temps bu baree foofu nag ñi ma ci gën a bàyyi xel mooy ñi ñu tuddee ay retraite ak ñi nga xam ne ni ay mag lañ jàppee seen bopp daal
ñoom ñooy ñi nga xam catégorie bi nga xam ñoom dañu jàpp ne ñoom seen place mooy grand place moom ñoom jàpp nañu daal dem naa retraite léegi su ma xëyee su ma ndékkee naa dem grand place ba añ jot ma dem añi su ma añee par dellu grand place ba tëdd jot ma ñëw tëdd ñoom jàpp nañu loolu mooy seenu liggéey ñooñu li ñuy xañ askan wi kenn xamul nu mu toll parce que expérience bi ñu yor xibra bi ñu yor maanaam xam-xam bi ñu yor waroon cee mën a jariñ askan wi xañ nañ ñu ko dem di ko yàq ci ay débat yu amul njariñ moo tax ñooñu war nañ cee amaat gis-gis moo tax réew yi nga xam ne ni tey seen développement ñor na leen fi ne ñu ngi commencé di xalaat ci boo demee retraite naka lañ lay jëlaate di la employé réemployé la ci beneen domaine foo xam da nga fa mën a am njariñ di fa jariñ askan wi ndax jàppal ni ci misaal tey ñun Sénégal 60 ans ci la ñuy retraité juróom benn fukki at nga dem retraite waaw bu fekkee da ngaa dund téeméeri at kon toog nga ñeent fukki at yoo xam ne ni moom pertement la te am na ñun ñoo xam bu ñuy dem retraite dañuy toll seen digg kii parce que nit ñi bokkuñu am ñoo xam bu ñuy dem retraite daanaka dañuy lañ mënoon ba ñuy nekk xale tey lañ koy gën a mën kooku nga yóbbu ko retraite la ci des dundam gépp mu jàllale ko ci grand place yi ci ay caaxaan kooku wax dëgg yàlla pertement bu mag a mag la boo xam ne ni ñi ngi koy ñàkk ci temps waaye ñi ngi koy ñàkk ci expérience bu ñu waroon am di ko ñàkk ci liggéey boo xam moo nañ ko liggéeyal réew mi loolu itam defe naa ne waris na cee xalaat ndax grand place yooyu wax dëgg yàlla maanaam la fay daw neexul yàlla te amalul njariñ askan am na nag nun lu nu gën a jege muy xadara bi gaa yi def xadara moom it ci grand place lay dugg léeg-léegi sax am ci xadara yoo xam la fay xew moo gën a garaaw lay xew ci grand place moo tax alxuraan dafa am waxin fu am solo fa ida taamtum fantashiru wala mustaanisina li xadis wax ju am solo daf ko waxoon gaa yi ne leen bu ngeen duggatee ci yeneen bi bu ñu leen wooyee lekk dëgg la sëñ bi woote na reer nañ dem reer ba suur waaye nag bu ñu noppee ci reer bi nañ ku nekk na ngay dem ñibbi buñ fa toog ubbi débat boo xam ne nii mën naa am sëñ bi bëgg ñu jóg te dañu mën a wax jóg leen fas ko yéenee fanaane loolu am na ci ñun ñoo xam ne ni danoo tàmm xadara yooyu di fa teew te loolu lay jur koor gi rek misaal la ci day gis ñoo xam dañuy xadara ba njël ñu xadd tëdd ba 5 heures di nelaw kooku moom daanaka koor gi moom gépp moom wax dëgg yàlla doy na waat kon grand place itam bokk na ci liy yàq temps te duñ ko bàyyi xel bokk na ci liy yàq sunu temps te duñ ko bàyyi xel mooy mébét yu bari nit mébét mooy tax nit di dund ku dem ba amatoo mébét mooy sa dund jeex na donte yaa ngi dox ko wax na waaye sa dund waaye nag mébét nit daf ko war a maîtriser da nga ci war a maîtrise ci mébét yi xam ni nga koy yamale waaye day gis koo xam ne ni ay mébétam day bari ba du réaliser dara fu nekk nga tàmbali fa dara lenn du ci àgg xanaa da ngay tàmbali lenn kay bu àggee nga dem tàmbali leneen waaye tàmbali ndoo lépp lenn du ci àgg loolu mébét yu bari moo koy jural nit da ngay gis koo xam ne ni ci kër rek ci misaal di tàmbali fii kër tàmbali fële kër tàmbali fële kër te genn kër du ci àgg nag parce que mébét yi ñoo bari gis koo xam day dugg ci li dugg ci li benn du ci àgg kon mébét bu baree da ngay ñàkk sa temps te doo ko yëg bokk na ci li ñuy yàq suñu temps dañu ko yëg tam mooy li ñu tudd ci arab taswif mooy xalset na mooy wolof yi leen ñu wax ko ni maanaam loo xam ne daal xalset na ma danaa def te doo def mooy ni ngi niigal waaw ni ngi niigal maanaam di koy war a def dara di ko yeexamtal ñun fi mu ne da ngay gis ñoo xam sax loolu dañ koy jàppee ne maanaam ci yëf yi la bokk daal da nga naan man de man damaa yeex ba nga xam daal lu ma bëgg a def waaw te fekk na yow li nga war a def ko ci saasa comme xam nga da ngaa yeex koy wax dëgg yàlla mën nga koo dindi loolu koy wax dëgg yàlla yow mën naa dindi nit ki li mu xam ne défaut la ci moom boo ko xamee mën nga koo dindi te niigal défaut la ci dundu doomu aadama ni daf ko war a dindi bokk na ci li yàq suñu wax dañ ko bàyyi xel tam mooy dugg ci loo mënut ñun ñëpp léeg-léeg dañuy soobu ci loo xam mënoo ko ñàkk ci temps bu baree bari te du jur résultat ma jox misaal ci portable bi su fekkoon tamit man dama ne portable bi dama koy defar te mënuma koo defar mën naa xëy yendu ci di koj ba ngoon jot portable bi daax sama bëccëg jeex na ci kon bu fekkee da ngay def loo xam mënoo ko sa coono da ciy dem sa temps dem ci du jur résultat kon nit ki li nga man moom ngay def li nga mënut nga bàyyi ko ñu ko man ñu def loolu kon ñu bari ñun loolu nag dafa bari ci ñun ci surtout rawat na suñu mbokk yi suñu yenn mbokk yi da ngay ñëw wax leen dara mu leer leen mënuñ ko ba noppi ñu engagé ko yàqal la sa temps yow sa bopp yàq seenu temps yàqal la sa alal te lañ koy def du baax loolu tam ba tey bokk na ci li yàq jamono yu nit bokk na ci ni yàq suñu jamono tam te dañ ko xam mooy liggéey yu baree bari nga engagé ndoo ko te bokkuñu léeg nga dégg ñaan diw lépp lay def kuy def lépp mooy ku dul def dara
maanaam nit day def leen bu àggee nga mën ko def ko bu àggee nga def leen waaye boole liggéey yu wuute te bari nga bëgg leen defandoo ñoom ñëpp lenn du ci àgg wala lu ci àgg du mel na mu war a mel bu ko defee nga perte sa temps ci loolu kon nit dafay am ay priorité maanaam lii ak lii ak lii di ko toftale bi bii àggee nga def bi waaye bëgg a defandoo lépp moom mooy doo def daal bokk na ci li ñuy yàq suñu waxtam mooy di def loo xam ne nii gëmoo ko ñu bari ci ñun ñu ngi yëngut ci liggéey te gëmuñ ko sax nag xëy na alal jaa leen ci bàyyi wala yu mel noonu moo tax dañ cay nekk duñ jur benn résultat nit li fi def da koo war a gëm misaal mi ma la ci mën a jox moo ma gën a jege man mooy ñun ñii di jàngale ñu baree bari njàngale mi dañ cee nekk waaye alal doo nga leen ci bàyyi moo tax du am résultat dañ ciy sonn waaye résultat du ci am day gis fii kuñ jël ne ko demee jàngale arabe ci école publique yi ci misaal nga jàmbalee CI ba CM2 juróom benn at nga yor ko xale te ferut ijji du fer ijji parce que yow da nga naan man de man ko li may def du dara gars yi lii nangam daal waaw du dara ñu baree bari ci ñun dañ te loolu nag noonu mu amee dama ko joxe misaal ndax moo ma gën a jege waaye bari na ci ñun kon nit li muy def te gëmu ko mënta juru njariñ ñàkk waxtu la kon boo noppee gëm li ngay def demal defi leneen waaw waaye nag ni ci mbir te gëmoo ko moom wax dëgg yàlla sànq sa temps la te du juru njariñ loolu nag yaatu na lool ci liggéey ñun fi mu daan ñu baree bari ñi ngi liggéey nekk ci liggéey di ci yëngutu waaye gëmuñu ko alal ji daal lañ cey gañe moo leen fa bàyyi moo tax du jur njariñ kon nit ki ne def lu mu gëm boo ko noppee gëm nga bàyyi waxoon naa léegi problème organisation mal organisé temps loolu moom xam nañ ko léeg-léeg itam nga gis koo xam ne day am lenn loo xam mën na koo def ci tàng-tàng bi mu def koy pàcc ñëw laal tuuti dem wëndeelu ba mu neex ko mu ñëw laalaat yaa ngi perte temps ci misaal li mën nga ko def ci benn waxtu nga séddale ko ci fukki waxtu kon yaa ngi yàq sa temps li nga mën a def ci benn waxtu boo ko engagé def ko ci benn waxtu mu jeex beneen waxtu ñu nga engagé leneen waaye ñun ñu baree bari ci boo leen joxe liggéey ñu mën koo liggéey ci nangami fan duñ ko ci liggéey loolu itam suñu bokk ouvrier yi da leen di dal lu baree bari da nga leen di jox fii ab bâtiment wala yu mel noonu ñu mën koo liggéey ci weer def ci lu ma nangami weer ñeenti weer ba juróomi weer te liggéey bi du àgg loolu yaa ngi perte temps yaa ngi yàq temps yaa ngi yàq loo waroon am di yàqal tam ki ngay liggéeyal loolu nag bari na ci ñi ci respecté délai bariwul ñi ci respecté délai moom bariwul ci suñu mbokk yi waaw noonu lay demee kon li nga mën a liggéey ci waxtu nga di ko séddale ay xaaj dana jur nga sànq sa waxtu te doo ci bàyyi xel xëy na bi ma ciy mujjee te muy sànq suñu waxtu mooy li ñuy wax technologie yu bees yi nouvelle technologie yi li muy jël ci suñu waxtu boo xamul noo koy jëfandikoo day jël ci sa waxtu lu baree bari di ko yàq ordinateur yi ñu yor rek fi ne mën nga cee toog di manipuler te temps bi day dem doo ko yëg mën nga cee yendu même liggéeyoo sax waaye ni ngay manipuler noonu rek mën nga cee yendu te doo ko yëg waxuma la ak nag smartphone yi ñu yor moom téléphone yi moom kenn waxaale wu nga xam ne ni mën nga cee fanaan wala nga yendu ci muy dem te doo ko yëg kon loolu itam bokk na ci liy jël suñu waxtu te duñu ko bàyyi xel tuddoon naa événements sociaux yi suñu xew-xew yi màggal yeeg cant yeeg ngénte yeeg céet yeeg yooyu li muy jël ci temps bari na lool xaw ma nag temps bu yàqul wala temps waaye daal li muy jël ci temps mu bari na kon daal xam naa ne am na ay mbir yoo xam waxtu am na solo war nañ seet nu ñu ko gën a mën a jëfandikoo kon am na xam-xam bu bees boo xam ne nii dañ koy tudde idaaratul waxt mooy gestion du temps maanaam nooy saytoo sa waxtu xam-xam bu am solo la boo xam ne ni tey réew yu bari ñu ngi ciy gën di yittewoo di ko jàng di ko gës moo lay jàngal naka ngay planifier sa temps waxtu yi ngay jël di ci def activité sàngam te jublu ca sa compétence gën a baax waaye itam sa production gën a yokk loolu dañ la koy jàngal ci façon boobu di la jàngal tam naka ngay mën a màndaxee naka ngay équilibrer sa liggéey ak sa dundu bopp ba lenn du ci wan morom ja bu noppi lépp di dox lu ñu lay jàngal lay doon naka la ngay def fexe ba tam li may def ma di ko def te coono bi ma ciy daj gën a néew jaaxal gi may jaaxal tam sama biir gën a néew maanaam pression bi may teg gën a néew loolu lépp nooy saytoo sa waxtu dana la koy jàngal bokk na ci compétence yi nga xam ne nii xam-xamu saytu waxtu danañu ko jàngal mooy nu ñuy fixer suñuy priorité maanaam nit dafa war a am ay priorité maanaam awlawiyaat
parce que adduna bi li nga war def bari na waaye nag da nga koy toftale lii laay def su ma noppee lii laay def su ma noppee lii laay def su ma noppee lii laay def bul engagé ndoo lépp loolu nag da nga ko war a xam lu nekk la war a jiitu nga jiital ko la ci war a topp ci bu ko defee da ngay dox te doo sonn te da nga réaliser lu baree bari loolu na kon moo la koy def waaye itam xam-xamu waxtu nuñ koy saytoo daf ñuy wax naka la ñuy moytoo divertissement maanaam yi nga xam daf lay divertir sa objectif dafa bari nag yi divertir nit ñi dafa bari fi mu ne yii ngay gis yépp ñu koy yëngal dañ koy yëngal pour divertir nit ñi ba duñ xam maanaam ñi ne cay wax ak coow waxtu way dem te duñ ko yëg ñoom loolu suñu mbokk politiciens dañ koy def maanaam tappalekat yu bare ba dañ koy def maanaam dañuy créer événement boo xam nit ñi dañ ciy nekk di coow ñoom fekk na da ngay def leneen dañ lay divertir ba yow doo yëg sa temps ni mi demee nga ñàkk ci temps bu baree bari loolu nag xam-xamu saytu waxtu dañuy jàngal nga xàmmee ki lay divertir ak ki bëgg nga avancer loolu nag léeg-léeg xàmmee ko dafay jafe kon daal loolu ay lennal la ci liñ bëggoon a tënk ubbee ko tomb bu am solo mooy mbirum waxtu te loolu dafa aju ci suñu dund ñun suñu ëllëg daf cee aju te bu nu respecté wul waxtu wi exploité ci gën jaa rafet ci anam buñ mu ko xalaat ne danañ développé wala danañ progrès développement ak progression moom kenn mënu koo am te respecté woo waxtu wi loolu ñëpp dañ ko war a xam ñun ñii di ay jullit nga xam ne ñun dañoo war a defar suñu àddina ba mu ñoŋ waaye itam defar suñu àllaaxira ba am ci yaakaar ñun ñooy xeet wi gën a sànq mën a dàq sànq waxtu ñun ñoo ci gën a ràññu foo sa rendez-vous moom booy xool daanaka ci ñun la gën a bare ñàkk a respecté waxtu ci ñun la gën a tasaaroo bañ nañ ko sax booboo respecté waxtu dañu naan da ngaa tubaab wala ñu da ngaa allemand wala da ngaa anglais duñ la wax ne da ngaa julliti parce que jàpp nañu ñun danoo sàggane waxtu kon war na noo xoolaat suñu diggante ak waxtu te moo ne lislaam day wax nañ ci lu baree bari jàng na lu baree bari ci ni ñu war a sàmmee waxtu ak nu ñu ko war a jëflante ak moom ñun ñii di ay taalibey murit xanaa dañoo déggul li suñu waxoon léegi ne li nga am li ci gën a cher mooy waxtu kon fexeel ba def ko ci la gën a cher loolu ñu jàng ko sëñ bi jàngal ñu ko ba noppi nag ñun ba léegi ñoo ngi dégg ay gars yi ñu naan murit du am programme murit du am nangam loolu ku koy wax mooy déggoo sëñ bi wax dëgg yàlla am murit du làmbut murit dëgg-dëgg mooy kii war a am programme bu fekkee nag dégg nañ sëñ bi tey jël ci moom na mu doon dundee ñu jéem noo dundee kon daal ku nekk ñun war ngaa laaj sa bopp li ñuy sànk ci waxtu naka lan la ñu coûté ci ay pertement ci suñu wàllu dundu matériel ak suñu wàllu dundu spirituel suñu wàllu ruux lim ñu xañ ku nekk nag boo wéetee war ngaa laaj waxtu yi nga sànk lan la xañ la ngay tontu sa bopp nag moo lay jox naka nga war a jëflante ak sa waxtu loolu daal lañ bëggoon a tënk ci jotaay bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu